déclare incompétent sur le recours contre le retour de Ousmane Sonko à l'Assemblée kon maanaam dellu Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale mbokk yi ci tënk lii di conseil constitutionnel ñu doon xaar mu jël ab dogal soit ne leen àndu ca Ousmane Sonko delloom assemblée dëppoowul ak yoon conseil constitutionnel fi mu ne nii li mu saxal ci langage bi gën a simple mooy que ne Ousmane Sonko fi mu ne nii nag mën na des ca perchoir ba di jiite assemblée nationale ba dara lu gàllankoor delloom amul kon Ousmane Sonko fii ak dissoudre guñu conseil constitutionnel Abdou Aziz defe naa ni il assemblée autant pour moi muy pencum ndaw réew mi ci 15e législature bi dafay wéy di continuer li nga xamante ni moom mooy mandat de député à titre de président de cette assemblée nationale mbokk yi mu ñoon di ku leen tuuti rek conseil des ministres bi li nga xamante ni moom mooy communiqué bi léegi mu yegg si su ko defee ñu daal leen dégtal mboolem xibaar yi nga xamante ni moom moo fa tukkee waaye tamit c'est important parce que 5 sages yi rek daanaka ñoom ñoo parce que quorum bi atteindre nañ ko ki nga xamante ni moom mooy juge Cheikh Ndiaye suscité woon fii benn débat donc le conseil constitutionnel a rendu ce mercredi sa décision numéro 5/26 relative au recours introduit par des députés de l'opposition contre la réintégration d'Ousmane Sonko à l'Assemblée la haute juridiction comme ni ko Abdou Aziz leeralee léegi s'est déclarée incompétente pour examiner la requête visant la décision du 24 mai 2026 laquelle le bureau de l'Assemblée nationale a procédé à l'intégration de monsieur Ousmane Sonko au sein de cette institution en tant que député. Au-delà de la décision elle-même, la composition du siège ayant délibéré retient l'attention. Selon la décision publiée par le Conseil constitutionnel, 5 membres ont pris part à la séance du 17 juin 2026. Effectivement. 5 membres yooyu Abdou Aziz defe naa mooy Aminata Ly Ndiaye vice-présidente di assurer intérim bi. Effectivement. Youssoufa Diaw Mbodj, Awa Dieye, Cheikh Ahmed Tidiane Koulibaly ak Mouhamadou Bachirou Seye nga xamante ne atteindre nañ quorum bi. waaye nag attention bi nga xamante ne Abdou Aziz askan wi nga ko doon xaar bëgg xam mooy le juge Cheikh Ndiaye. Le juge Cheikh Ndiaye figuré wul ci ñi nga xamante ni moom mooy membre ayant siégé lors de l'examination de cette affaire. Donc cette absence intervient dans un contexte marqué par des spéculations alimentées ces derniers jours sur les réseaux sociaux. Dans une publication sur X, la semaine dernière, le journaliste et patron du groupe Avenir Communication, Madiambal Diagne, avait fait état d'une rencontre hautement confidentielle et stratégique qui se serait tenue entre Ousmane Sonko et le juge Cheikh Ndiaye. Selon cette publication, le leader de PASTEF aurait rendu visite aux membres du Conseil constitutionnel le vendredi 5 juin 2026 pour un entretien en tête-à-tête d'environ 2 heures, alors que la juridiction était saisie d'un recours portant sur la validité de son siège de député. Li ci xew nag Abdou Aziz, ce tête-à-tête alimente les suspicions, d'autant que le Conseil constitutionnel est saisi du contentieux sur la validité du siège du député de Sonko, avait notamment écrit Madiambal Diagne. Donc kon mbokk yi ci tënk Madiambal Diagne mi fi yëkkati woon coowal Ousmane Sonko seeti na kii di juge Cheikh Ndiaye bokk ci juróom-ñaari mag wala sage yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci conseil constitutionnel googu xibaar gi mooy Cheikh Ndiaye bokkul ci juróom yi nga xamante ni ñoom ñoo statué tey ñoom ñoo nekkoon ñi nga xamante ni moom mooy bureau bi juróom lañ ndax atteindre nañ quorum bi kon Cheikh Ndiaye mi nga xamante ni coow lii toppoon na ko ndax ki yëkkati coow li di Madiambal Diagne kon ñu xamal ne Cheikh Ndiaye siégé wul. Donc toutefois, peu après cette publication, plusieurs voix ont contesté ces affirmations, soutenant que le juge Cheikh Ndiaye se trouvait hors du territoire national depuis le 2 juin. Effectivement. Soit avant la date de la rencontre présumée évoquée par Madiambal Diagne, invitant ce dernier, la journaliste Maïmouna Ndour Faye avait également souligné avoir appris de ses sources que le juge avait bel et bien voyagé. Donc dans sa décision, le Conseil constitutionnel rappelle que le contrôle de la légalité des actes administratifs ne relève pas de sa compétence, que lorsqu'il participe directement à la régularité d'une élection nationale. En conséquence, les juges estiment que la décision contestée, intervenue après la proclamation des résultats définitifs des législatives anticipées du 17 novembre 2024, ne se rattache pas directement au processus électoral. En conséquence, le Conseil constitutionnel s'est déclaré incompétent pour connaître du recours, confortant ainsi le maintien d'Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale. Donc Ousmane Sonko reste député et le président de l'Assemblée nationale. Kon mbokk yi ci tënk ci xibaar gi juge Cheikh Ndiaye bokkul woon ci juróomi juge yi ndax juróom-ñaar lañ juróom ñoom ñoo génnee dogal bi ci juróom yooyu juge Cheikh Ndiaye bokku ci ndax juge Cheikh Ndiaye turam ki ko fi indi ci penc mi ba dugal ko ci benn polémique
jàpp ni Ousmane Sonko daf ko seeti woon ñu ñuy xamal ni juge Cheikh Ndiaye mujjul bokk ci juróom yi nga xamante ne ni ñoom ñoo jël dogal tey ne conseil constitutionnel vraiment compétence am bokk ci mu saytu li nga xamante ni moom moo jëm ci mbir moomu kon Abdou Aziz dafa mel ni xam naa du yàgg dara li ñu war a dégtal internautes yi conseil bi soreetul su ko defee nag Abdou Aziz bu fekkee dafa am loo ciy dolli vite fait rek en attendant li nga xamante ne askan wi nga koy xaar ah donc c'est important donc ñu continuer en attendant donc ngeen xamee ko noonu comme conseil constitutionnel nag newul rek Ousmane Sonko ñoom compétent wuñu ci li nga xamante ni moom mooy décision gi ñu waroon a jël ngir wax ni war na toog doon député wala warul toog doon député parce que débat bi mi ngi woon ci réintégration bi donc conseil constitutionnel ci réintégration boobu moom amul compétence mi nga xamante ne ni daanaka ñu ngi ko doon xaar pour dégtal leen ko léegi nag defe naa ni Abdou Aziz dañuy bëgg jublu ci li nga xamante ni nag moo nu fi tax a daje ci bésu tey jii nii mbokk yi ngeen teewlu nag ñu daal dee tàmbali li nga xamante ni yéen a ngi koy xaar ci ñun. ma dégtal leen ko. Abdou Aziz li ñu ciy dolli vite fait dolli rek mooy ñi ngi jot ay xibaar léegi que conseil bi wàcc na mais sànq yaa ngi doon joxe information par rapport au déplacement du chef de l'État. Ghana. ak Ghana. Accra moom moo war a accueillir ndaje gu mag ci mbirum njaayum njaam. dafa am li nga xamante ni nii defe naa Afrique daf ko war a lëkkaloo ak Nations Unies ci ay résolutions yi ñu war a jël parce que bien vrai que njaayum njaam maanaam weesu nañ ko waaye teewul am na lu des ci mémoire yi léegi loolu des ci mémoire yi tamit xëy na fi mu ne ni jot na nag ñu daal di jël ay dogal ci ay xalaat ci nga xamante ni dana gën a tax peut-être muñ gi ak bañ a fàtte gi ndax ku fàttaliku loolu Afrique dundoon ko ci biirum njaayam njaam mën nga soxor mën nañu yóbbee leneen ak leneen mais Abdou Aziz waaw dafa mel ni liñ doon xaar daanu na ma daal ci jublu vite fait dégtal ko internet yi tënkal leen ko laataa yow it li nga ci dolli kon Ismaïla waaw allez-y vite fait. alors li nga wax rek mooy maa ngi am lu ma la kii léegi par rapport ak conseil des ministres bi exactement mais ba léegi suñu xoolee si page ki nga xam ne mooy docteur Bakary Sarr moom mi nga xam ne mooy yor kàddu gouvernement bi xanaa ñu xaarandi rek wéyal si actualité bi xaarandi xool ba xam communiqué boobu loolu moom mooy bu tey ji ndax sànq yaa ngi koy wax léegi ni njiitum réew mi moom daal dinay déplacé foofu nga xam ne moo di Accra si ndaje bu am solo moomu nga xam ni dañ ko fay amal lépp rek ngi daal di xeex mboomu jaam ndax doon na loo xam ni depuis que voilà le monde est monde doon na loo xam ni sonal na loolu askan yi exactement je pense que c'est la bonne information c'est le bon communiqué. Super, alors. Mais c'est important Abdou Aziz voilà donc il faut toujours rester journaliste et de vérifier avant toute chose balaa ñu koy dégtal internautes yi Ismaïla si tout est ok nga jox gars yi rek la xewoon foofu ca présidence de la république ma faram fàccee ko ki nga xam ne Abdou Aziz daal di dàbbali rek laataa ñu yëkkati jotaay waxtaan wi kon mu mel ni Abdou Aziz tey bésu mercredi àllarba 17 juin le conseil des ministres s'est tenu le mercredi 17 juin 2026 au palais de la République sous la présidence de son excellence monsieur Bassirou